teema jug jël xaliima way fita nammaat sama xel mii na way ko kat dafa yellaat teema jug jël xaliima way fita nammaat sama xel mii na way ko kat dafa yellaat sama fas laa di ñal gu dàq ko bërgël ba ca dëkkam ma wàcc toog di ko yéemaat ba ma toogee ten gis jumaa ja di leer xat mën a ñokket jubal ca kër ya di laajaat ku fi gis tey ku mel ne sëñ ba fi feeñoon ñi di wax naa ma am kemam du fi jaaraat ma ne waawaaw ne moo ko wax dafa wér lool nañu jël xol yi jox ko moom mu di sàmmat la fi baaxoon la yàlla jël dal di koy jox Seyxanaa Bàmba kon ku am na ko santaat ba mu nee jaas la jublu buur yàlla cey moom musta def luy nuroot safaan moo nu yéemaat musta dox yit di gersu baa mu di tëllëx bu masaa dox fu mu jublu foofa mu leeraat musta jàmmat Seex Bàmba moom dafa ñëw mat ku ko xam-xam ne diine mooy ki ko sàmmaat natt lum rëy rëyit du tax moom mu naan lu masaa ñëw day sant buur fu mu tollaat nan ko kennal ndax yàlla buur moo ko ber fee jox ko raayab Xaadim Rasuul di ko santaat Bàmba ak diw xaw naa xaraam Bàmba cib xol dafa doy sëkk wir di nan di ko xoolaat ni ko buur def ku metti waay nga la màttal sa bakkan baa say nopp sax wala sa baat ku fi am cër ci yàlla buur danga kennal Seyxanaa Bàmba maa ko wax di ko riimaat ku fi ñëw tey di nga tëj du ca am ndam da di tax kay sun xol yi gën di ko soppaat lu nu waay wax lu man di doon du nu jaaxal baya boo sax ngay dem xaras di faraasaat Seyxunaa Bàmba lan fi gëm moo ñu doy nun ndigalam lan di def tereem ya ñu weccaat amulu maas Seex Bàmba kat moo di sun xaas ku ko def maas fu mu tollu xol ba di fuuraat moo ñu xëy may ay may yu rëy yu nu jommoon nu nu def tey di sant ko di ko jiinaat mooy ki tax tey ñuy ceebu ak di fi puuj paaj di fi njoñ ay ginaar yu neex ak i sompaat mooy ki tax tey ñu am fi màggalu Tuubaa saa su del see suñ xol yi gën di fi naataat jërëjëf Seyxi Bàmba doy nanu wird fu nu jaaxlee ba woo ko day dikk xat-xat jërëjëf Seyxi Bàmba doy nañu takkaay doy ñu ngànnaay waat naa ko dellu ko waataat jërëjëf Seyxi Bàmba doy nañu am xëy doy nu am gont doy nu it fu ñu teewaat jërëjëf Seyxi Bàmba doon tele day rey nañu rey nun ñu dem ci suuf di ko santaat jërëjëf Seyxi Bàmba jaajëfi yow kët ku la santul soowum ngoree di la nàmpaat ma ne sant yi li des fi kon nañu wax jaa jëfe Seex Bàmba ndaxte kët dafa yellaat sant nan ñun ku santulit sant nan nun ki fi gën ndey te gën fi bàyye ki maamaat sant nan nun ku santulit sant nan nun ki fi gën ndey te gën fi bàyye ki maamaat allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim